mbokki asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu lii ab yëgle la bàyyi ko ci Mbay Ndaw safoor dëkk ci Njarno Mbawoon ci commune bu Bandeñ juróom-ñaari xaram la juróom-ñaari xar yi am na ci ñaar yu mag yi nga xam ne dañoo nekk li nga xam ne moo di benn melo yeneen juróom yi nag dañu am ay tupp képp koo xam ne gis nga leen nga woote ko 77 488 72 99 muy li nga gis ci écran bi ñu déglu Mbay Ndaw. salaamaaleykum sëñ Mbaye Ndiaye Madiar waaw léegi yow xar yi maanaam wenn melo yu daal ñaari melo wenn melo ñoo ci nekk mooy xar bii nii ma la jox photo bi mooy ak beneen bi ci ñoo ci nekk wenn melo boobu nag beneen bi ci dafa am fii nii ba toll xam naa fii nii léegi ay fan yii nii wax naa ci dugub soobee yi ci nag yii nii ñeneen ñaari ci kenn ku ne ñeneen ñaari ci maanaam bokk boo wan yan tëg bi ñoom ñëpp kenn ku ne dafa bàyyi doom ak kii muy ñett yoo xam ne dañuy bàyyi ay moto ci kër gi mais yeneen ci benn bu ne dafa am ci ginnaaw gi lu ñuul wala mu am ci dox gi lu ñuul yëpp ñaar yi rek ñoo ciy benn mel ñaar rek ciy benn li ci yëpp na ñoom lu ñuul waaw 7 xar maanaam tey ji mooy 9 jours tey ci dimanche mooy 9 jours. kon tabaarakallaahu mbokk yi képp koo xam ne gis nga ko rek nga woote 77 488 72 99 mi ngi bàyyi ko foofu rek ci Njarno Mbawoor niki dimanche le 22 février 2026.